Pape Seck benn taalibe la benn ndongo daara benn gëstukat benn taalibe Baay bu ñàkk solo donte ne taalibe Baay du mës a ñàkk solo mais daal waaw ñun daal ñu ngi noonu daal ay ndongo lañ noonu laa ko mën a waxee. waaw sama parcours cinématographique concrètement mi ngi commencé en 2009. Mais bien avant 2009 doon naa defantu ay son ay vidéo parce que dama mësoon nekk nit ka nga xam ne que ni affaire univers créatif dafa ma yàgg intéressé et je pense que bi may nekk déjà collège en classe de 5e commencé woon naa déjà di bind ay poèmes tout ça bon j'étais très brillant à l'école aussi après voilà ma dem ba ci biir mu mel ni comme si art bi dafa commencé ñëw di jël place am xam nga di xëccoog man ci scientifique bi ma bëggoon nekk et tout et voilà c'est en 2009 concrètement que j'ai découvert le cinéma parce que avant ça xalaatuma woon ne que nit ku ñuul day def cinéma bon loolu sama ñàkk xam-xam moo waral loolu parce que voilà pour man ay sembène tout ça ay théâtre la woon quoi de toute façon Sénégal noonu lañ ko mës a considérer jusqu'à ce que je découvre les choses hein 2009 je fais des formations jóge foofu dem UGB par l'entremise de Moussa Touré après jóge foofu def un premier court-métrage qui m'a ramené à un festival en Espagne en 2010 et foofu laa njëkk a découvrir La Noire de Ousmane Sembène et voilà ça a été une grosse claque pareil pour Djibril Diop nu mu tuddati la petite vendeuse de soleil doon naa ko seetaan mais genre voilà si j'avais pas un rapport proche ak loolu parce que pour man c'était voilà ça restait du théâtre voilà et puis c'est tout donc ci voyage Espagne boobu noonu ci la dajeek benn réalisateur iranien qui s'appelle Hamid Farjad qui avait beaucoup apprécié mon film xam nga xaw ma ci defal ay quelques critiques mais son conseil principal c'était que je gagnerais à faire une école de cinéma et lui il était conseiller pédagogique à l'ESSAV Marrakech donc c'est comme ça que j'ai découvert l'ESSAV Marrakech. J'ai préparé le concours pour l'année 2011 et voilà au concours je suis passé étudiant à l'ESSAV et à l'ESSAV j'ai fait 5 ans d'études donc en cinéma où je suis sorti à chaque année major de ma promotion. Le cinéma c'est un métier de regard donc sama rencontre ak Moussa Touré je peux dire ça m'a ouvert les yeux parce que xam nga nekk ci mbir di ci liggéey xam nga am nga ci talent amoo ci talent mënoo ko xam parce que xamoo liggéey bi donc moom moo nekkoon ci liggéey bi moom moo ko xam peut-être moom moo gisoon ne que peut-être aussi je gagnerai à le faire et puis voilà c'est parti comme ça donc je pense que je peux dire que voilà kii xippi say gët ci métier ba nga xam ne que nii métier mu xool la kooku defal na la lu rëy. La situation actuelle du cinéma avec l'effervescence kontaan rek lañ ci mën def mënuñ ci def leneen. bon kontaan pour la simple et bonne raison que tey mun nañ commencer waxaat ne am nañ public parce que depuis très longtemps salle yi dañu tëju donc cinéma bi taxatul woon mu demee noonu et à la limite sax cinéma mun nañ ne amoon na ay temps jàppoon nañ ne que métier la ba nga xam ne que ni ku ci nekk ku ne dafa fekk nga yàqu wala ku ci dugg da ngay yàqu et aujourd'hui tey buñ demee ba chômage bi fi mu toll ci dëkk bi cinéma li muy nekk di aspirer ci chômeur amul beneen métier bu koy def Sénégal amaguñu nag ay statistiques parce que les gens ne se sont pas encore penchés sur l'impact réel du cinéma mais koñ boo nekk di tourner maire bi fay jaay caaf sax day gis boppam ci film bi et les gens il faut qu'ils prennent conscience de ça en dehors de milliers de jeunes yi muy employés bien sûr mais c'est dire que le cinéma a un réel impact économique ci fépp fu muy dem tey c'est pas un hasard si Paris la ville de Paris mairie de Paris di génne ay fonds di ko dugal ci ay film pour ñu ñëw tourner ci Paris parce que loolu day jaay Paris pareil à Alpes Province il y a des fonds yu nga xam ne que ni noonu la demee feneen ak feneen ak feneen Sénégal amoon na temps ville de Dakar amoon na loolu je pense par l'entremise de professeur Ndaw yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljanna mais loolu yëpp
buñ ko demee ba perdre tey ak ni milieu bi di ñëwaatee ni effervescence bi di jógee il faut que aussi ñi nekk ci kaw ñu xam ne que ñoom li ñu xam rek doyul nañ seeti li ñu xamul tamit te ñun li ñu xamul ñun loolu la ñu yor. appréhension bi ma am ci série yi tey série yi ñi ngi jéem a réinventé wu xam nga ñi ngi jéem a dox ci ay code parce que tamit bu ñu tënk ci bu ñu tënk suñu bopp ci lii baax na lii baaxul parce que loolu dafa xaw a relatif lii baax ak lii bon dafa relatif de trop mais lenn moom xam naa ne mu ngi commencer leer mooy en termes de qualité on est en train de monter en termes de qualité en termes de profondeur on a besoin ñu gën a gas en termes de profondeur et loolu nekkul liggéeyu ñun technicien rek wala ñun cinéaste rek wala ñun xalaatkat rek dañuy soxla ñu épouser yeneen i xam-xam cinéma day soxla épouser yeneen i xam-xam tey kii def Doctor House ki ko bind du médecin à la base mais dafa laaj mu dem gëstu ji xam nga dugg ci univers boobu à la limite bu jaree sax mu dem def fa genre stage d'observation si on peut l'appeler ainsi pour mën a am benn crédibilité wala benn réalisme par rapport ak li muy bind. ñun nag on est encore à am naa idée bi xaw naa ko développer naa ko commencer tourner sans pour autant nga def gëstu yi war mais tey si on veut exporter ñun li ñuy jaay déjà que commencé nañ ko exporter parce que voilà touché nañ ay sujets nga xam ne que nii voilà ça a permis de vendre à l'international mais tey ñun la contribution de l'Afrique dans la marche de ce monde ça passera elle est forcément culturelle avant d'être quoi que ce soit et culturelle ça veut dire la musique ça veut dire aussi le cinéma voilà musique def na partition cinéma jotoon na jouer partition tey jii dañ nekk ci beneen époque ba nga xam ne que ni ñun ci ay enjeux yeneen la ñu war a dem enjeux yooyu il est impératif que ñu comprendre ko pour xam combat yi ñu war a mën lan la parce que génération bu nekk am na mission am na combat am je pense que loolu France Fanon waxoon na ko et chaque génération da ngay gis ne dëgg la donc ñun bu ñu lajj ci suñu mission c'est hyper important et donc bañ a lajj ci mission boobu noonu pour man effectivement il faut que ñu nangul univers yi tey Sénégal nag c'est un peuple ba nga xam ne que nii loolu dama koy mettitlu parfois mais du ma koy wax lu bëri mais c'est un peuple ba nga xam ne nii ku taxaw rek foog ñu wutal la opposant xam nga ñun on est tout le temps dans cette comparaison alors que comparaison n'est pas forcément raison et puis comparaison du li ñuy tax a dem xam nga kii taxaw na lii la indi keneen taxaw na leneen lu mu indi lu mu wuteeg lii koy indi ñoom ñaar ñëpp ils ont le droit d'exister léegi nag ci biir loolu après dina am ay pépites yu génn parce que ne pensez pas que ne États-Unis ay blockbusters yu dox rek a fa am na ay affaires yu doxul tamit yu fa am donc ñun il faut juste qu'on essaie de voir à notre niveau univers bu ci nekk lan la lay proposer ñu booster ko yokk ko doole pas ñuy jéem a rey univers bi parce que beneen univers lañ bëgg mu am doole tu vois pour moi c'est ça. Industrialiser le cinéma c'est une nécessité la parce que tamit tey notre production est beaucoup axée sur les placements de produits te placement de produits man damay ragal lii dal làmb ji mujj ñu dal parce que ñëpp a ngi daw di wuti série yi ñëpp a ngi daw di wuti ci cinéma bi placement de genre sponsors yi ñi ngi ñëw parce que gis nañ ne visibilité bi ñu soxla ñi ngi koy am léegi nag buñ ko bàyyee noonu mu dem ba saturé c'est-à-dire sans ñu réglementer les choses sans ñu cadrer ko bu demee ba saturé après beneen affaire mooy feeñ rek sponsor yëpp dawaat foofu noonu après ñun ñu nekkaat fa ñu nekkoon war a commencer waat à zéro et ça c'est pas ce qu'il y a de plus souhaitable man pour man nag quand on parle d'industrialisation ay paramètres la parce que c'est pas parce que gars yaa ngi produire gars yaa ngi seetaan ci télé rek on parle d'industrie parce que tey jii nii par exemple nous sommes dans une économie cinématographique ba nga xam ne que nii télé yi diffuser séries yi seen dërëm dugg ci au contraire yow da ngay dem en tant que créateur nga jël sa temps nga bind nga dem démarcher say fonds xam nga say placement de produits leneen ak leneen fexe ba dajale moyens yi pour tourner li nga war a tourner et la télé qui doit diffuser bu fekkewul loolu yëpp il te dit parce que je t'offre une plateforme de diffusion je prends 40% des revenus publicitaires après bon ñoom c'est un modèle qu'ils développent mais ci biir modèle boobu on ne peut pas parler d'industrie tey nag ñoom fenn il faut ñu bàyyi fa xel mooy le monde est en train de bouger et quand on parle de monde qui bouge ñu bëri ñi ngi tourner ñi ngi diffuser YouTube donc ils attendent pas la télé pour diffuser mais au-delà de ça il y a aussi les plateformes vidéo à la demande qui arrivent VOD on connaît tous Netflix Iroko ça vient de Niger xam nga
Sénégal waa Orange ñi ngi jéem a mettre en place Wido. Il y a d'autres jeunes qui sont en train aussi de réfléchir sur d'autres types de plateformes beaucoup plus adaptées à notre réalité économique. Et donc ça fait que télé bi modèle bi mu teg noonu c'est très handicapant, mais c'est un modèle ils auront besoin de se réinventer. Maintenant, la télévision sénégalaise, elle est très intelligente, entre guillemets. Et pourquoi elle est très intelligente? Parce que maintenant, ils disent que à la place de, comme gars, ils commencent à faire des alternatives, ils commencent à produire le Senbop, à tourner le Senbop. Et on voit ce que ça fait. On voit vraiment ce que c'est en train de faire. Après, bon, nous devons tenir sur nous parce que je pense que gis-gis bi gën na sori lolu. Mais pour nous, industriellement, il faut nous cadrer un certain nombre de choses. Mais aussi, boîte de produits, en tant que producteur de contenu, nous aussi nous avons une possibilité de faire un contenu avec ces produits. Parce que Télé Sénégal, il y en a des milliers qui attendent et qui n'attendent que ce contenu-là. Donc nous aussi, nous marchons sur côté bobu. Et que voilà, les gars, l'État a cadré l'affaire. Si nous cadré, organiser, circuit, nous commencer à faire des vraies sorties de cinéma. Nit ñi di jël seen xaalis di ànd en famille di dem di seetaani film yi di def ay sorties en VOD xam nga à la limite sax si on peut recréer je ne sais pas une vidéothèque en ligne mu bañ a nekk forcément comme VOD yi mais voilà réfléchir sur des moyens de se faire de l'argent avec les contenus qu'on a parce que c'est des contenus qui coûtent hyper cher man pour man xel dafa libre xel kenn du ko tënk mais nag wàllum cadre je pense que comme ni industrie soxlawee ñu cadré ko noonu la leneen ak leneen soxlawee ñu cadré ko mais man ce que je dis c'est que censure du Sénégal le judo parfois au Sénégal ñun on a l'impression que le monde commence avec nous alors que monde bi xam nga commencé na bien avant nous-mêmes xam nga censure par exemple déjà dans les années 27 aux États-Unis temps bi Hollywood di commencer di indi yenn bagages yi effectivement il y avait cette question de censure parce qu'il y avait ay valeurs yu ñu bëggoon défendre xam nga valeurs morales valeurs religieuses leneen ak leneen et avec le code Hays ils avaient défini ay paramètres ya nga xam ne que ni ñiy filmer waruñu ko génn comme par exemple ñu ne yaramu nit waruñu ko wane ni góor ak jigéen waruñu leen wane ñu ci melokaan bi ainsi de suite donc c'est dire que lu mës a am la mais terewul bi gars yi defee loolu créateurs yi ils se sont dit ok ñoom nii lañ bëggee nii lañ gisee amul problème dinañ respecter li ñu def mais ça les a rendus encore plus fous donc plus créatifs yow maanaam ñii lee di tere dañuy def lu gën a sadique mais tout en respectant lii ñi tere donc foofu laay waxee ne xel kenn du ko tënk maintenant effectivement nous sommes un pays ba nga xam ne ni on parle beaucoup de valeurs xam nga on parle beaucoup de valeurs on parle beaucoup d'éthique xam nga ak leneen ñun waruñu ko wàcc parce que on a aussi cette responsabilité d'éducation vis-à-vis de nos peuples. Tay, Sénégal, on parle que de séries, mais nous, du contenu série rek la ñu soxla. On a besoin de production, de contenu pour enfants. Parce que tay suñuy doom ay contenu tubaab la ñuy déglu suñuy doom ay mike tubaab la ñuy déglu donc ñun dañuy toog naan dañuy lijjanti mag ñi ba fàtte ndaw ñi. Il faut pas. Donc je pense que nous, on a une responsabilité transversale et cette responsabilité-là, il faut que nous aussi nous ayons conscience de ce que nous faisons. Il faut impérativement que nous ayons conscience de ce que nous faisons. Ay témoins lañ ci suñu temps mais aussi ay xalaatkat lañu pour temps wu ëllëg parce que tey jii nii ñun suñu mérite dëgg-dëgg mooy def film ba nga xam ne que nii c'est un héritage que tu laisses à la postérité. Tey Djibril Diop dee na depuis 98 semaines il est mort depuis 2006 terewul seen ay film da nga koy seetaan da nga ciy gis li nga ciy gis da nga ciy jàng li nga ciy jàng je ne sais pas ñoom bi ñu koy def ndëgam jàngale boobu lañ ci doon wut wala dara mais quand même ils ont véhiculé un regard sur ce que fut notre peuple à cette époque-là. Donc nous, on a ce devoir pour les générations à venir. L'île mon a tout loué. Tu aurais dû la laisser se faire écraser par les moutons. Tu m'as promis. De Yakogis, moi d'une preuve, elle couvre ses traces. C'est une honte pour toi et pour toute notre famille. Sagar, c'était l'histoire d'une femme qui vivait le traumatisme de perdre ses enfants. Donc ça a duré dans le modèle, mu xaw si jëlee dof. Jël benn sëru rabal lëmas ko ba mu mel ne xale mu koy percer comme si doomam la pour protéger ko contre jëkkër ji parce que jàpp na ne jëkkër ji complice su yaayam la te yaayam mooy rey ay doomam donc voilà ça pose un peu le débat de ñi war nekk ci buumu sëy bëgg am doom mënuñu am doom ak coono bi ñuy daj ci seen ay yëg-yëg que ce soit à l'intérieur comme à l'extérieur parce que am na ñoom nu ñuy dundee ci biir mais am na aussi bët bu ñu leen di xoolee ça parlait un peu de ça. jugal te bàyyi say toog yi ngay def jugal ñu ñibbi jugal.
jaaral. Yakar, c'était un film aussi que j'avais fait sur la migration en 2017. Bon, malheureusement, musuma terminé post-prod du film bobo parce que il y avait tellement de problèmes dans la manière de le faire, hein. Parce qu'on tournait au Maroc, ay noirs yuy tourné ci affaire racisme biir Maroc. Très vite, la police est venue sur notre plateau de tournage, saisir notre matériel pendant 24 heures parce que dañ tourné woon benn scène ci marché bi policiers yi wàcc di dàq jaaykatu africains yi nekk ci marché bi. C'était ça la scène et pourtant on avait nos autorisations et tout, mais malgré ça, voilà, la police marocaine, elle a un système très intéressant pour contrôler xam lan la nit ñi di def et tout. Donc ils sont venus, bi ñuy pare scène bi tak la ñuy yegsi. Ils sont venus, ils ont saisi le matériel, ils ont demandé les autorisations et tout, on leur a montré. Mais comme on leur a dit la scène qu'on a tournée, ils ont récupéré le matos. Et quand ils sont allés au commissariat voir les images, ils se sont dit, ben, pourquoi noirs et qu'est-ce que daw quoi, arabes daw ñu, mais parce que man, li la fekke, c'était une scène que dama ko mësa dundu, pas personnellement, mais dama ko fekke, policiers di wàcci, black yi di daw. Et donc je leur ai dit, je rends compte de ce que je connais, de ce que j'ai déjà vu. Et voilà, ça a été très complexe comme situation. Nous supprimer yenn rush yi. Au montage, j'ai essayé de raccommoder pour raconter l'histoire différemment. On a trouvé différents styles, mais c'était très complexe. Et donc au final, je me suis dit, film c'est pas parce que génnul que baaxul. Donc jarul muy génn parce que am na leneen lu ma war a mën a gën a togg. Mais c'est une histoire ba nga xam ne nii je le garde. Et je sais qu'un jour ou l'autre, je le referai. Voilà, on demande de garder. Ce qui m'a guidé dans mon choix film, yalla. C'est ce que je parce que l'inspiration, tu ne tok ngay xëccal sa bop. Da ngay tok gis ñetti cieli di romb ni sax comme niñ koy rombé ni. Yow nga gis ñetti cieli am lo ci xaatir gis ko ci. Boko ci gisé c'est parce que yalla la sopp. Yalla la né yow ya ko wara gis. Donc man non rek la ko mëna tuddé. Pape Seck, auparavant, xam nañ ne dama doon def musique. Yes. La transition musique dem ba ci cinéma. Yomb na. lënd këppi doon lañ soppi jaan mu matt dangaru lool dugg mba dëgg la këdd daan ma xam nakk ya kudu anytime ma nekk ci jaww ji nekkal fi matale rangale herbe pompe xol di dawee sans entrée ba dugg ci ñag bi club loo met mi plan ni ay tonu rayon ula ci gën jant bi shine leer ba lakk samay ba bët di fa kër duñu bokk yoon bay daje ci ëtt yu made me fall in love and now I'm just hurt joke yi nga teg la yàgg mu ñëw tax su weer yegg ci jóg ak daanu wér ak gaañu mu jëm dema du neex li jóge ci xel ak xaj ci xol ma forcé dégale fas nekkati sedd waral tàng yegg tiis lu dëgg taas su doon xamoon naa fi lay mujjee duñu sori baby you should know now I'm going crazy. Ah, transition musique cinéma. Dama nga abandonné musique bi dem ci cinéma bi. Sam papa la dama koy wax ñëpp dégg ko. Bon, ouais, je le dis en rigolant aujourd'hui, mais effectivement, à l'époque, Sam papa musul bëgg ñu def musique. Et d'ailleurs, lui, sa réflexion, c'était, je sais pas si je dois le dire, donc maa ngi jégalu pas, mais voilà, il disait yéen da ngeen bokk ci famille ba nga xam ne dañ leen war a teeru, yéen ngeen bëgg dem di way di teeruwaate. Et donc c'est l'image qu'il me renvoyait à chaque fois et il n'arrêtait pas de me dire am doom bu mel ni Youssou Ndour man am doom bu tekkiwul dara sax moom ko gënal entre guillemets mais bon je sais qu'à l'époque noonu la mënoon waxee parce que jàng la bëggoon ñu def bon yàlla xam na ne que voilà j'ai jamais été nul à l'école j'ai toujours été brillant mais bi may nekk lycée bay découvrir musique j'avoue que dama doon jàng moins mais malgré li may jàng moins série scientifique laa nekkoon mais teewul dama doon am ay résultats yu baax a baax macha allah. Quitter la musique pour faire du cinéma pour moi c'était assez simple parce que finalement dans le cinéma t'as les autres arts. C'est pas pour rien qu'on nous appelle le 7e art. On a du théâtre, on a de la poésie, on a de l'art pictural, on a de la musique, on a comment dire même de l'art figuratif, on a ça dans le cinéma. Et donc finalement cinéma mënoo ko def te xamoo yeneen aar yi et donc alhamdulilah bi ma defee musique parce que la musique et le son comptent énormément dans mes films.
à chaque fois son du ma bàyyi bay tourner di ko door a xalaat ba may bind laa koy commencé xalaat voilà. En dehors du cinéma, c'est quoi votre occupation? Bëgg bàyyi en dehors du cinéma moom sama occupation bëgg bàyyi ñas la mais dinaay doxantu lu bëri géej dinaay aussi di toog ci samay xarit parce que ku si mel ni Leuz Diwane ji ak sama yeneen gars yi nga xam ne depuis xale ñooy ànd donte ne peut-être nekkatuñu forcément ci même univers yi mais on est encore ensemble on travaille ensemble et parfois ci ay waxtaanu naan ataaya sax ba werante jub si bon man bàyyi naa werante léegi parce que voilà dépassé naa ko mais parfois ci situation yooyu sax da nga ciy jàng lu bëri. Un film qui vous a donné envie de faire du cinéma? Un film qui m'a donné envie de faire du cinéma. Waouh, si je réfléchis, c'est que c'est pas automatique. Il n'y en a pas, je ne pense pas qu'il y en ait. Mais je sais que après avoir commencé à faire du cinéma, il y a 5 films que je regarde 5 fois chaque année. Il y a Guelwaar de Sembène, il y a Tuki Buki de Djibril, il y a Ien de Djibril, il y a Yelen de Souleymane Cissé et il y a 21 grammes de Alejandro González Iñárritu. Okay. Voilà. Un film que vous adorez en secret? Un film que vous aimez en secret? Un film que j'aime en secret. Moi, d'habitude, quand j'aime un film, tout le monde est au courant. Mais j'adore Atlantique. C'est un film que j'ai découvert récemment et j'aime beaucoup la poésie qui s'y dégage. Voilà. Un acteur ou une actrice qui vous fait suivre un film? Il n'y en a pas spécialement, mais j'aime bien les films de Sean Penn. Genre les films où Sean Penn joue. Okay. J'aime beaucoup. Si vous étiez acteur, dans quel film vous aimeriez jouer? 21 grammes. Et qu'est-ce que vous aimeriez voir plus dans le cinéma? J'ai envie de voir plus de liberté. Parce que nous sommes nous libre, guys. Free. On y est là, 3 trépieds. 3 trépieds. Je vous dirai d'abord Ien de Djibril Diop Mambéty. Pour moi, Ien, c'est un film d'une beauté magique. Et quand on parle de beauté, c'est non seulement lié à l'histoire, à la profondeur de l'histoire, mais aussi à la démarche créative de Djibril dans ce film. On est carrément dans un univers qui nous sort de ce qu'on a l'habitude de voir, parce que souvent dans nos films, quand même, on tombe beaucoup dans le réalisme. Et Djibril, il a adapté quand même un roman suisse dans un contexte africain, avec toute la profondeur de la réflexion sur la dévaluation, sur la famine. Et pourtant, ce n'est pas ce qu'il te met en avant. Mais tout le film te raconte ça, en fait. Et j'adore cette scène où Dramane Dramé va chez le religieux. Le religieux, il découvre qu'on est en train d'installer des lustres, donc de nouveaux trucs. Et donc, il a compris que même le religieux a vendu son âme au diable. Et donc, comment il le comprend? Genre, il regarde les lustres. On le voit à travers les lustres et paf, il y a la lumière qui s'allume. Ensuite, il descend, on est dans une sorte de descente aux enfers
il se met naturellement face à là où on doit faire la confession, sauf que lui, à la place d'avoir le Dieu symbolique devant lui, il a une télé qui lui montre la famine de l'Afrique, entre guillemets. Et je trouve que Djiby, c'est un génie, quoi. Donc pour ça, il est impératif de voir Yen. Ensuite, Guelwaar de Sembène Ousmane. Bamel bële suñu mag may sa siis moo fa tëdd te mayuñu kenn ba ci yow gendarme bi nga di ko ubbi. yow sëñ Mor xanaa say nopp neexul. fii duñu fi jóge lu may doon yóbbaale suñu néew mbir mi ëpp na kat. Guelwaar, parce que personnellement, je juge que c'est le film le plus abouti de Sembène. Moi, naturellement, j'adore les histoires en déconstruction narrative. Et Sembène, pour moi, voilà, dans Guelwaar, il a bien réussi ça. On n'était pas dans un simple usage de flashback, mais même dans le style, dans la manière, tout était cohérent dans son univers-là. Et j'ai trouvé ce film très audacieux, surtout à l'époque, par rapport à sa manière aussi de traiter, parce que Sembène, on le connaît, c'est un écrivain, c'est un littéraire. Donc d'habitude, dans ces films, on est beaucoup dans la réflexion littéraire, sauf que dans Guelwaar, on a beaucoup été aussi dans le ressenti. Et ça, j'ai beaucoup aimé. J'ajouterai Félicité de Alain Gomis. Soko futi biso tosali opération. Omi beta ki tolo yo mosi ya tembe le suki tembe sili. Félicité, félicité comme je l'ai dit à Alain à la fin de la projection au FESPACO. C'est drôle, l'année où Félicité a eu le prix au FESPACO, c'est le seul film que j'avais vu de toute la sélection. Parce que j'étais en tournage au Niger, donc on est arrivé en plein milieu de FESPACO, le jour même où on devait projeter Félicité. Et après, j'ai pas pu regarder les autres films parce que j'avais des rencontres qui s'enchaînaient et tout. Mais au sortir de ce film, j'arrive et je dis à Alain, j'adore la tentative de l'univers de Terrence Malick. Donc Terrence Malick qui est un très grand cinéaste, qui a un univers de dingue, il est adulé partout dans le monde. Et voir Alain s'approcher de son univers, ça m'a beaucoup plu. Et Félicité, je me rappelle quand je suis sorti, il y a beaucoup qui critiquaient. Moi, j'ai dit ce film aura le prix parce que voilà, cinématographiquement, je trouve que Alain, il avait bien misé sur un certain nombre de couches qu'on voit rarement dans le cinéma africain. Et voilà, pour ça, j'apprécie ce film. Après, il y a Atlantique de Mati Diop, c'est pas pour le buzz ni rien. Mais je me rappelle, ce qui m'a fait regarder ce film, c'est la critique que MASS avait fait sur le film. Parce que voilà, avant, je sais pas, on en a parlé, mais je me disais, quand j'aurai l'occasion d'aller voir le film sur grand écran, je le ferai. Mais dès que j'ai commencé à entendre des critiques et tout, je me suis dit, bah, je vais me faire mon propre avis. Donc j'avais Netflix et tout, je mets le film. Et je tombe dans un univers avec une audace, avec une certaine lenteur, mais avec une poésie qui était là et une cohérence terrible sur la manière de traiter son histoire. Et j'ai trouvé ça très intéressant, très original pour un film entre l'Afrique et l'Occident. Voilà, elle a réussi à être dans cet entre-deux-là. C'est-à-dire on n'a jamais quitté on n'a jamais vécu dans la pirogue au final, on n'a jamais vu l'Eldorado, mais on a vécu dans cet entre-deux-là. Et ça, j'ai trouvé ça très intéressant dans l'univers de Mati. Ma sélection, elle est très sénégalaise, hein, on dirait. Ouais, il est bien de voir Atlantique et Hélène de Souleymane Cissé. Pour moi, c'est l'un des plus beaux chefs-d'œuvre du cinéma africain. Voilà. Conseil par rapport aux jeunes réalisateurs qui émergent. Peut-être que commencer à voler du paille, comme Mangi Sol Kopati. Mais bon, de toute façon, au Sénégal, on est jeune jusqu'à 40 ans, donc voilà, je reste encore jeune. Donc le conseil que je me donne à moi-même, c'est de travailler sans relâche. Point. Liggéey rek. Cinéma mooy seul métier au monde bi nga xam ne nii boo tricher sa bopp ngay nax donc nañ liggéey rek li ci des yàlla baax na. di rafetlu déjà ndaje bi di sant yàlla ci moom mi ñu may aussi ñu am opportunité wu gisee
et je suis content aussi de vous accueillir à Mbao parce que Mbao laa am donc di jox waa Mbao sama nuyoo xam nga di leen wax sama respect après ma yaatal ko biir Dakar ak Sénégal yëpp parce que tamit nit am na fooy jóge foofu nga bokk mais am na fooy toll tamit finalement da ngay ñëpp lay bokk ñëpp lay moom et je pense que ci ndànk-ndànk suñu carrière tey da ngay gis ne sax da ngay xeeb li nga doon parce que jàpp nga ne defagoo dara doonagoo dara mais nga dajeek ay nit ci ay situation wala ci ay bërëb ñu am lu ñu ñëw waxee ak yow ak benn estime ak benn yooyu yëpp man à chaque fois daf may surprendre parce que sincèrement c'est pas lu may xaar donc di sant yàlla mais aussi di sant nit ñi ci loolu di yokk ñaan yàlla aussi mu gën ñu cadrer gën ñu teg ci yoon yi xam nga bu ñu naree jàdd sax ñaan nañ ko mu tegaat ñu ci yoon yi parce que ay nit kese la ñaan dañuy réer après ñu feeñaat di réer di feeñaat yàlla nañu yàlla xiir ci di feeñ ak di jubal voilà loolu daal defe naa moom nekk na lu nekk sama xol voilà di leen gërëm et puis di baalu ak ñëpp tamit bu dee am na wax yu ci jubal voilà.